lu ñeel defaruk autoroute Dakar Saint-Louis ak autoroute Dakar Tivaouane ñi nga xam ne ñoo di réewum Arabie Saoudite génn nañ 43 milliards francs CFA ci ak déggoo ak état du Sénégal ngir financement wu projet boobu bii ma wax. ki nga xam ne moo di ministre bu yor wàllum commerce ak itam yu aju ci wàllu googu ci réewum Arabie Saoudite kilifa ak réewum Sénégal son excellence président de la République Macky Sall dalal na ko. bi mu ko dalee daal ci waxtaan mu xamal ko daal ñoom waa Arabie Saoudite fas na ñuy jàppale ànd ak Sénégal ci projet boobu génn lu toll ci 43 milliards francs CFA ngir lu ñeel financement wu projet boobu nga xam ne bokk na ci mbébét yu président de la République Macky Sall nga xam ne autoroute la boo xam ne itam am na fu muy bari fu muy jaar waaye daal li ci gën a fës moo di dana jaar autoroute Dakar Saint-Louis lay doon waaye itam dana nekk itam fi nga xam ne moo di Tivaouane Mouhalim Info